Eric vraiment dañ koy ñaanal bu baax a baax parce que man yàgg naa wax ni promoteur dañu soxla promoteur yu dugg mais soxla ñu promoteur bi génn Aliou dafa am solo léegi man boo seetlee sama combat yëpp li ma doon xeex yëpp mooy comment faire pour développer la sénégalaise au niveau international parce que am du dara yu def Sénégal man maay lutteur bi gën a nekk xale bi roi des arènes man maa ngi dugg si lamb 97 2002 ba nekk roi des arènes ça fait 5 ans man nañ ko vérifier si at yi man maay lutteur bi gën a nekk jeune roi des arènes donc amatuma lu may def Sénégal 2 fois roi des arènes plusieurs fois meilleur lutteur donc li ñu fexe rek mooy tey yóbbul lutte sénégalaise au niveau parce que ñun tey ñu dese si lamb bari dañuy bàyyi léegi kon dañ ko yóbbu baax ba si kaw suñuy rakk bu ñu ñëwee fekk defal nañu image ba mu rafet defe naa jotaay bii foo gis xam ni lii lañ doon rey tey donc Eric Sénégalais yi dañ koy jàppale dañ koy ñaanal parce que dafa ñëw investir bu ko neexoon bon on se connaît sur internet ça fait un mois ça fait des années ñuy wax si internet mais c'est la première fois ñu seen télé parce que am na sama combat élément boo xam ni moom moo waroon def spectacle moo def organisation bi ak yow mais jotuñu ko def kon tey yàlla xiir na ko bu ñëw Sénégal pour def événement muy man muy Tapha Tine surtout plus ñu gën a jox affaire bi professionnel bi boo xoolee face à face bi ñu koy organiser presque démb la bu ma si waxtaanee ak Aliou dama ko ni jarul sax chercher bi de gauche à droite ñëw na Sénégal pour organiser événement même su doon tey aujourd'hui on va le faire parce que dafa bàyyi dafa sacrifié wu jógee France ñëw pour événement bi et li tax ñoo bëgg a jàppale mooy yemul kese si la lutte sénégalaise day def yeneen événement boo koy suivre si Instagram da ngay xam ni donc dafa participer si lutte sénégalaise mais il fait beaucoup de choses yoo xamante ni donc am na ay stade de musculation day coacher ay athlètes donc boo koy suivre da ngay xam ni il fait beaucoup de choses kon nag monde de la lutte nañ ko accueillir avec des bras ouverts parce qu'il fait avec son cœur il travaille avec le cœur donc voilà nañ ko jàppale ñaanal ko et di ñaan nag avant le 12 am na yeneen face to face am na yeneen affaire événement yu prévoir. mais foog nga ñamal lu tuuti rek. donc combat bi. dafa wax boppam ba pare. parce que Tapha Tine c'est un guerrier man je suis un guerrier kon nañu xaar combat boo xamante ni combat bu nekk lay doon. voilà et avant nag may sori aussi. non wax nga ko bi passé décision bi calme la woon waaye bii. après maa ngi jaaree bu baax moom musulman bi yëpp imam Aliou Ndao tey umma islam bi ñu naan ma koy jaaree arène bi tey xam ni vraiment xaritam la woon lépp la woon maa ngi koy jaaree bu baax a baax. Malick. combat bi jarul combat bi day publicité boobu te day nekk incha allah jërëjëf. jërëjëf ñu jox Tapha Tine